عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu daf ñu nettali ne waaye dafay ñëw ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga xamal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee dana ma dugal aljana waaye jëf jooju itam dana ma soreel safara. yonant bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ne ko jaamul yàlla sellal jaamu ba bul ko bokkaale ak dara, gannaaw ga na nga taxawal julli juróom ci mbooloo ya ci charta ya, na nga watuuti zakata na ngay joxe azaka saa yu lu ko yàlla mayee, waaye nag wa tasilu rahim na nga jokk nag sa mbokk ci anam goo xam ne anam bu rafet la, jëflanteeg ñoom di leen ziyaare, boo amee loo leen dimbale itam taxawu leen, waaye sekk ak ñoom lu rafet jàmm ci bëggante ci jëflante ak ci ormalante. kon buntu buy dugal nit ki àjjana di ko soreel safara mooy jaamu yàlla sellal ko, waaye taxawal julli juróom yi ci mbooloo ya ci charte ya, joxe azaka saa yu lu ko yàlla mën loowee, waaye di jokk itam say mbokk di jëflante ak ñoom lu rafet ci wax ci jëf ak ci jëflante. xadis boobu imam Bukhari ak Muslim ñoo ko solo radiyallahu taala anhum.